bismillahi rahmani rahim shukru shakirin fi bishri zairin ala siyahati shaykh al-khadim fi al-bahri bi idhnillahi al-baqi al-khadim li Musa ibn Usman taba alayhima ar-rahman qad khala Musa khadimul khadim liman hawa taqaddumil khadim qad khala Musa khadimul khadim liman hawa taqaddumil khadim qad khala Musa khadimul khadim liman hawa taqaddumil khadim ya sa'ili an sababi ta'simi yawma khuruji shaykhina al-khadim min dari tud'a bi Mbakke Bari bi isni khaliqil baraya al-bari kharajtu yawma sabti samini ashar li khidmati al-mukhtari fi shahri safar خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر taarix ba mooy junni ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bile woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen borom ki leen amal lu ngeen amul gumba yi njàccaari laa ngi tegeen ne wedam man ku xamul laajul ku xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xam fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xammi ndugalam te jéema roy lu rijaalullahi te jéema roy lu kullu jaanillahi te jéema roy lu rijaalullahi te jéema raylu kullu jaani laahi alxayru fi muxtaaru laa fi lazi nufuusikum taxtaaru qad jaakum min al-ilaahi nuuru Bamba jagoo kurwaala sandanuuru Bamba jaarak noonu yàlla jahra fil barri wal bahri wa naala dahra seytaane banneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa Bamba jaarak ñoom jaadu nafsi boobe sëriñ saangi kona fi absi xaataltu fil baari la wax seytaana kabkabuhu xayrul warawtaana noobal bu angaase ba xeex ca geer ba ni roohu lak siwil keroog payoor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa duunallaahi déglul ma wax la la waral magal ga nga xam ne Seex Bamba yal demam ga déglul ma wax la la waral magal ga nga xam ne Seex Bamba yal demam ga taarix ba ma jey sa sin mooy atma moo di lelub Sëriñ Basiiru mbég ma taarix ba ma jey sa sin mooy atma
moo di lelub sëriñ Basiiru mbek ma nee na la yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba farataal tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bahri farlu leen ila tansimi la daam weser ca mbooti yoonu géej ga laay bëgga way nga xam ne bambaay géej ga boo ko xamul yaral jasaaw sakuur jawaabi abdillahi loola moo wóor ne do ko nag dem gi wolof nasraanu te kon bilaay ñépp dem niiraanu ne do ko nag dem gi wolof nasraanu te kon bilaay ñépp dem niiraanu ngir booba dooma soxna yaa ngi kaanu di dagu seef yuuri faf nasraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraani ñii di defi xaadi ñii di ànd ak naari yi doomi soxna daldi sampi daara te donga yaak jigéen ña mel na saara sire mu ànd ak saara yendu caaw ndaw jaxasoo bambaara fet ak caaw sëriñ si ànd ak wóor yi faf di daane ñele di tux di foon ñeley doxaani ñele di wañlu ñeley bandaani ñele di taryaaxi ñeley waañaani góor ñak jigéen ñi daldi jaxasu di caaxaan lamb yi góor sabar yi yépp caaxaan kenaamatul qasdu li wajhillaahi kaanga ki foore faf di jaani laay l'islam di jooy ket ba kenn gaddaay ci soowu janaatu fépp mel ne lambaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay safiu kullu jiili maay xaadimu rasuuli fi soodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani maay xaadimu rasuuli fi soodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani bur yàlla dal di siñe jox yonen ba mu siñe gaaya dal di jiital Bamba lisaanu waal dal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ne maay na ma dalub lislaam bi sëf leen ma joor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne istaxlisu teg li nafsi maa gën a ci Bamba doona ab si yàlla ne istaxlisu teg li nafsi maa gën a ci Bamba doona ab si keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir nga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba oor yaa ngi koy xaccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci àddina ak alaaxira faf di ko giro ku ne ne maa koy jëlte naa sama goro ba xaali moom jaxate naa ko irkan jàngal te jubli wunti woori cey kon Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu dahran wala
doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yanfadu jàng naa ko man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yanfadu jàng naa ko billahi man alal lu tax ma jeng jàngal ma saaru di kundoo jeng billahi taalaay xanaa yow xalamu laa tarkanu ila allazina zalamu xaalu li yarkan mooy jawaabi xaadi bamba ko tontoon wanta xaadi keroog la bamba giñ bana billahi tey fasena dina jululahi aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha fasala anni alkablu wa ba'dahu anni adbar walam amin laha likawniha dar zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbalat lillahi wa abqa minni duma ko ba'da zawji ma ko bata na dem sa yëg góoru mbulak ñuñ xata bi'tu lazi la dan nasara turra bima la dallahi lahum tara waylun liman ila nasara mala likay yanala miknatan aw mala huwa wali dahra la nasara خديم هاد قد هدى الأنصار إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا اليهود والنصارى keroog la bambati ñu fabiyanam ba wetli ko Yàlla ba dem ma yomba keroog la bambati ñu fabiyanam ba wetli ko Yàlla ba dem ma yomba ngir bëgëram mu jamono yonnen ba Tuuba liman balaxa moo di yen ba yen bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te hattanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ diwey te tawatul balaaya suuratul awaani la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu bambaay kaamil mbar yépp suq lañu bambaay kaabal man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarribi baabi taxarrubi jaayante naak Yàlla te dootul xacci rijaal yi seere nañ ko masla sajji looloo taxoon Seex Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yaram mu réew mi sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa nakuna shafi'an li qawmi wa nakuna khadiman fi dawmi وأكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في دومي كمومات لبامب سنكباري بإذن خالق البرايا الباري فكن نتال بي غرج ويلا مرم بغرب غرغ يالا يلا bamuan mi juróomi weer fa baari du duggi xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale koog nasaraani ne leen jaar lay fexe fi soodaani tubaab ba yónni fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téereeg warga
ca moomaat la yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca moomaat la yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba mu wuy jile Ndar Bamba bal maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gayndeg baati mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaab bana leen Bamba laay fabi ebe ba mu demee Ndar noon ba yor leetar ba ni leen garab wanqaase mooy tiitar ba dana folet wanqaase di jiboot ba sanni caal ba tasaare tool ba ma Abdullah kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër jortoo ko lam du jil ba buuram ñooro mbaa Seyxu Maalik ba imaamu ñooro mbaa Seyxu Abdul Xaadir Tijaani ma xare Samba Saajo fil jiiraani ca moomaat la tenta noor kalaami Seexi Bawal ngir bëgga fay lislaami jarbaat ba moo jebuloon dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daani Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daani keroog dalee na woo fa pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog dalee na boole sol cib wurmbal ñuy kenn far bajaa ngay darmbal muy bocci ay gobar di feeñal dammu di boole door ak yeew amul far jammu te naa balen Seex Bamba mbaa ma rendi murid yépp ma nga naan ba mandi murid yana ko Bamba nas na ruuy yow ma alastu yow faral tey nooy Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcci danuy dem Tuuba Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcci danuy dem Tuuba folli la tey teggi sa ndombak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk folli la tey tekki sa ndombak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dag yene tes penc ma dal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma dal di laxasu murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba moo xëy ni ñaanal leen ko tas naa jalba ceddo ya dem kalaame ko borom Ndar mu naa da ngeen mokku ba mel ni aw dër ca yooyaat la tente noor narmeelu boobee la rey musammi nuy wandeelu keroog la gàddaay wuti réewam Saalum ñu war ko mbar mu del si fam ne maalum keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro di fekki lam du jël bi gaay leeru ba mu demee ba weesu réewam Saalum ñu war ko mbar ma del si fam ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba na murid yi ngeen jéggal ko ca moomaat lañ ko waa mu dem Ndar musa walanteer ñëw këram daal koy dar mu dellu Ndar tubaab ba far mandal nandal ko kaasi poson malaaka far mandal ko mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko kaasi poson malaaka far mandal ko mu del si bañ keroog la wuy ji Yàlla yaa ajaban yem na satub maam Balla taxawlu na Yàlla Sëriñ Tuubaa na
defar sunuy mbir baatinan aw baana taxawlu na yal na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy mbir baatinan aw baana wa wahaballahu bim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te taggoog buusa wa wahaballahu bihim li Muusa ànd ak Sëriñ Tuubaa te taggoog buusa subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin